Nu mai nimeni. Alo, alo. Alo. Ok. Alo, te-ai gândit. Groza. Alo. Jumal kilin kali, jumal kilin kali. Ni nak kali. Okey. Ha? Okey. Live. Ni ni long. Alo. Okey. Ni long. Okey lit. It's okay. It's okay. Ni usual. Ha. It's okay. Yo sign. Ngambelan si sale kilama sina dia mo ñu kumas. Akamay tan de jama be wala mo. Am tara dawda fep fuñu dem dañ de bokk salatu ala nabi def ko ñett yoon ñu ñaanal suñu bop ñu ñaanal suñu rew mi ngamira ning almamo be jang o dina ñaaton ka kilim be jang asina nan asina duwa ke kafoy jan be duna diamo kono neena bala ñu duga ci waxtaan bi su fekke tane imam ba fi wala ci ko wara ultu ci place bi wala benen borom xam xam comme oustaz mu ñaw ñaanal ci mbolom bismillah a école mamo di mafele biten sila ni nga salatu wala nabiyota ci microphone di ala ci duati mandi bismillah salatu wala nabiy bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammad allahumma salli wa sallim ala sayidina wa nabiyina wa maulana muhammad sallallahu alaihi wasallam الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المخلوق عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء الشكر السماوات والأرض ولا يؤوده الفجر ما هو لجل الحكيم ألم نشرح لك صدرك ولا أنا عنك وجرك الذي أنقل جهرك ورفعنا لك جِجْرَكَ فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فأنشب وإلى ربك فرغ ألم صابوا ما يقول لهم كلا هرمونا بركة ألم بانكو تنكونا لماك صابوا ما يقول لهم فإن فمنا خير ألم كيت لولا كلا هرمونا بركة كرم مولونا اللهم ربي صلي على محمد ala barka yo abaraka ba ke imam kon jerejef imam jandim ben diamula commande la nene bala ñu wax bala ñu o suñu waqati bayrin jam mitino te jang kon fi amuñu fi mitin jamu koti ci koleti fi dañu ñew rek pour nuyonté nit ñi rek bayrin nga kañu belo ne ko UDP lem parce que xam nañ ne kañu be fi mom UDP la aman jare pour kana ka mitin ba ke jang ni ajibi lolu jarul pour ñew ñu def fi meeting bu mak ngum bari ci futa rek kanu koje ci karafo ñu ko takota yandi rek bu ko defé ñu ñew nañ fi pour ñu mëna gisé suñu soppé yi ñu mëna waxtane ñu bëssalat suñu denkané ci ñom sambe minké la rek néna fu nekk né li ñu wara def moy sinna alpha do commande jani ba commande la fanang fo nga lu ntongol fanang tan mil be silo kan neena bala ñu o suñu wakkat bi dinañu o suñu kelifa yi nga xamantene ñom lañu andal ci yoon bayrim patie la alpha balle be silo même mon na deputy organizing secretary ibrahima diba afana be siri ñal ibrahima diba be o fana lon ne no bataje na alpha do fana be silo kan ne ika fami ko Talib Ahmed Ben Souda fanam be silo kan jalla Ahmed Talib Ben Souda ñepp am nañ ko tamit bok na ci yoon bi mu ne di tok la Alpha do fanam be jalne ka fay honorable Alhaji Dabo afana mu dipitelti abe silo kan ne Alhaji S Dabo bamba tulum bali mo tamit mu ngi fi mo jema balle be silo kan ni mil be jang ban ya je nga keten rek leftal rek ko wole sutiya patiel Alpha jamal le be silo kan jang bar nga ñin dole damal fa jang